عم سليما بشرفي المسيئات كيما تقود سمامي لرسياتي حمل سليما بشرفي المسيئات كيما تقود سمامي لرسياتي عم سليما بشرفي المسيئات كيما تقود سمامي لرسياتي عبيد دار قلبي حسن بجدها الشيطان الرجيم وهو جعل الهدى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julli yi fi teew bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu waaye noo ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ne sunu bisa yàlla nu ko jagleel te bokkuñu ko kenn nu rekk noo ko moom noo ngi ñaan yàlla nangul nu te aar nu te sàmm nu ci barkeb Sëriñ Tuubaa bis bi nag ñëwati na bu bis bi ñëwee ñu boole ci sunuy jaamu yàlla waaye ak sunu feetu noonu ko daan waxe rek tabaski neex dagan am ci sa biir am ci sa yàlla xeeti ndaw ku ndaa yi nag ñoom yàlla ji moom daanaka bàyyiwuñ fi xel bii beeg lañ ci bàyyi xel wante ak feet la koo xam ne gii nag dañ cee war a jàngate lu bari lañ ci war a jàngate di ko yóbbuloo ba déwén du caa gën a julli gi rek ak xar mi lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum yàlla amul soxla ci yàpp wi waaye ragal yàlla gi falal rek moo tax mu di ko digle nu nag dañoo xamul tey fu nuy tàmbalee sunuy wax adduna bu jaxasoo bii seet naa fu may tàmbalee xaw ma ndax boo xoolee adduna bii nee jullit yi mel loolu rek doy na waxtaan boo ñëwee Sénégal gii nee jullit yi mel loolu rek doy na waxtaan boo ñëwee su dëkk bii di Touba jikko yu bon yi fi am ba tax ñu mën fi di ay nit di fi rey ay nit ba sax ñu sant Mbàkke di bokk ca ray ga loolu rek doyoon na waxtaan waaye politique bii nga xam ne yàq na suñu adduna tax na sunu adduna yàqu na ba mën naa yàqaale suñu àllaaxira ndax ci bàkkaar la ñuy dëkk suba ngoon kenn ku nekk di wax loo xamul di wax lu sa yoon nekkul te ñooñu ci dugal ndax ñoom la ñu war a waxtaanee ndax nag kilifa yi war a taxawu diine ji ndax taxawuñu diine ji niñ ko war a taxawoo ndax loolu la ñu war a waxtaanee waa ànd ak yépp nag ndax doomu aadama yii nag ñoom ndax ñoom ñoo gën ñooñu ma wax doomu aadama yi kese yi nga xam ne maanaam fu waay génn ñu sàcc la nga yor bu ñu la mënee agressé lekk la nga yor bu ñu mënee war la man de dama xamul yëf yi foo koy farale ci kan nga koy farale koo wax rek dalaa neex de kenn ku nekk ma nga jikko joo xam ne ji wóor na la ne daa nekk ci suuf di wax waaye bu nekkoon ci kaw itam jikko jooju lay di ndax ki nekk ci suuf def lu bon bu demoon ci kaw it lu bon lay def waaye saharal fasaadu fil barri wal bahri bimaa amilat aydi naas wala si xam basi la si amilu la'allahum yarji'uun yàqu yii feeñ ci jéeri ji feeñ ci géej gi bu ko kenn jiñ yàlla boo kenn jiñ kenn nun suñuy jikkoo noo ko yàq yàlla it bis bu set mu wan luy tax nu war a delluwaat ci moom noonu loolu laa gëm fatus rek waaye wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka képp koo xam ne kii boole woo ma ci man yàlla lañ ci ma def ca karaj ku ma ci boolewul lañ ci ma def ca karaj moom de jàmm dul ko am li fekk ni ngi mel nii adduna baa ngi nii l'islam baa ngi nii ci adduna bi yab nañ leen ci wàll yëpp te yàlla jox na leen lépp jox na leen moyens yi jox na leen li ci aju lépp waaye du tee dañ leen di yeb ba faaw ndax dañ caa boolewul yàlla tey jii de wëral adduna ba mu daj boo demee Yemen gis nga mbir yanam fa demee boo demee Afghanistan gis nga yëf yanam fa demee boo demee Syrie gis nga nan yëf yanam fa demee boo demee Palestine gis nga nam fa demee boo ñëwee Soudan gis nga nam fa demee Niger Tchad foo xam rek
yëf yaa nga fay bax te kenn amul nag jullit bu taxaw di ci wax te tey de yàlla joxoon na leen moyen boo xam ne suñ ko jëfandikoo woon moyen boobu dong moo nañ cee régler àdduna bi mooy tey màkkatal mu karama gée ña fa nekk yàlla nangul leen te dangulul aj nañ ba noppi waaye fekkoon nañoo bëgg a defar lislaam aj googu mooy nekk mu'tamar islami alami mooy doon congrès bi nga xam ne bii maanaam fa la ñuy daj jullit yi baax yëpp daje fa kilifa yëpp daje fa parce que foofa coomatu fa dem ay autorité ñoo fay dem bu fekkoon ne at mu jot ñi ngànk diini ji ci àdduna bi dañ leen woo foofee ñu daje fa te yàlla dong mu tax nag seen tendance yi jaar seen diggante yëpp ñu dindi ko toog fa waxtaanee diini ji fas la ñuy fas takk ko ñu delluwaat ci réew ya balaa déwén da nga gis islam soppi ko ndax moyen yaa ngi fi waaye volonté bi nag moo fi amul xeex baa ngi ne Ukraine ak Russie coolaa ngi ne coppay waaye da ngeen xam ne nooy fay facture bi de gis nga facture bi xaar leen tuuti ba guerre bi jeex nun noo koy fay nouvel ordre mondial bi nga gis nii guerre boobu ci lañ koy réglé buñ ko réglé nun julli duñ bokk nag nun dañuy seetaan ci seetaan yi la ñuy bokk te boobaa dana métti ci ñun nag waaye noonu mu mel nag tubaab yi tam ñi ngi taxaw nag julli yi xeex seen bopp tubaab yi leen xeex ñoom ana fuñ jëm fi ne mbirum góor jigéen mi ngay gis ak coow li ngay wax yëpp fi ne boo demee Amérique Joe Biden mi nga xam ne maanaam moo gën a bon Trump moom tàkk-tàkkal la boo xam ne boo ko laalee mu lakk la Joe Biden nag ndox mu sedd la boo xam ne bii daa ànd ak ko set tey yu bon yëpp ñoo koy tasaare ci àdduna bi imposé ko suñu président yi mënuñ ci dara xamul fu ñu jëm fii ci l'islam fii ci Sénégal fii la solution bi mënoon lu jógee ndax nit ñu gëm a fi nekk ñu bëgg lu baax taatan cee sonn wante malheureusement jéemuñu dara l'islam bi jéemuñ ci dara xanaa xëccoo ab tarixa sàngam kii tarixa sàngam kii fii laa bokk man association islamique laa bokk man gëm ma sëriñ si dañuy tappale dañuy def ni nangam ak ki nangam xuloo bi ne cob bay ak coow li waaye doo dégg ñu tudd ak gouvernement ñemewuñ ko seen biir kay la ñuy xasante ak di xeex wante maa ngi woo kilifa yi diine yëpp ne leen constitution Sénégal bii danañ ko tëggaat ndax yàqu na dem nañoo dem ba ñi ko tëggoon attal duñ ko danañ ko tëggaat buñ koy tëggaat nag rikk waaye nañu fexe ba buñ koy tëggaat ñoom nañuy bokk ji ko dëgg waaye li leen dal ci lii de bu leen dalaatee dara du ko jar tëggaat constitution boo xam ne yaa yore doole yi yor mbooloo mi yor baat bi yor lépp ba not boolewul la ci dara amul dara luñ la wax luñ la boole lu mooy buñ jàqee woola boobu taxawaay nii moom dañ cee génn te leen ci génn rek mooy maase ànd noo nekk benn taxawal diine ji dëgëral ko moom dëgër boo léegi ku bëgg samp dara bu leen neexul ñu ne koy doog fi sampee loolu nag day dugg ci biir dustuur bi ñu xam sunu murit gi yéen murit képp koo ci xam ne sa taalibe gii yaa ngi koy jënde politique bii ba tax ngay wàndal sëriñ bi daa war di wax sëriñ bi daa war a taxawee nii sëriñ bi daa war a def lii yow lan moo tax ngay wax loolu yow sëriñ bi loolu boolewul ak moom yow da ngaa ñëwoon jaayante ne ko dama la topp adduna ak alaxira da ngaa bëgg a def àjjana adduna bii la sëriñ bi digal demal jaamu ci yàlla tegul ci yoon del jub bul sàcc bul fen bul rambaaj bul wor bul def lu bon loolu la sëriñ bi seq yow ci adduna ba teg la ci siraatul mustaqiim ba bu ëllëgee nga tàbbi àjjana waaye sëriñ bi sequt ak yow nag naan la demal politique sàngam demal waxal politique sàngam loolu sequ ko sëriñ bi engagement boobu loolu bokku ci gis nga sëriñ bi du dem fekk sa tool ba am ñax mu ñëw di la ko bayal yàlla du defal kenn li man yàlla du ruujal kenn yàlla du farul kenn waaye boo ruujee farul nag amoo ndox mu nga di la ko mënoo saxal mu saxalal la ko waaye yàlla du bayal baxaw kenn du bayaatal kenn du balal ci kenn yàlla du déqil kenn waaye bu ñor jotee te mënoo ñoral mu ñoral la ko waaye yàlla du góobal kenn yàlla du bojjal kenn boo mu ngelaw mu ñëw jëri la nga jëri waaye yàlla du soqal kenn yàlla du walal kenn yàlla du sàqamal kenn du toggal kenn du wanal kenn boo reesu bu munta rees mu reesal la soo dee mënoo ko génne mu génne la ko loolu la seq ak yow sëriñ bi loolu la seq ak yow kon li nga man toppatoo ko sa bopp seen politique bi yéen a koy toppatoo waaye foo toll naan sëriñ bi sëriñ si nangam ak nangam sëriñ si nangam ma ne murit boo xam ne foofu nga toll ci sa murit booy boo seetaat sa bopp xam ne la nga waxoon weddi nga ko sëriñ bi gàddu loolu
kii foofu nga toll nag xar mii moom boo demee bul ko rey xar mii ndigal a taxoon ñu di ko rey moom borom xar ma daa nangu woon borom xar ma nangu bàyyi ba nangu ndey ja nangu famille bépp nangu ndigalul yàlla ñu rey xar mi képp koo xam ne ki seen ndigalul kilifa nangu woo ko boo demee bàyyi fa xar ma jigéen joo xam ne bii bu la si kilifa digalee doo ko def boo demee bul togg xar ma seen wujju lañ bàyyi woon ca Misra ka ca des ñu yóbbu ko ci àll bu xonq ba sànni ko fa mooy borom doom ji tey mu nangu kilifteef googee ba tey lii am jigéen joo xam ne bii ba weewoo sa ndigal kilifa booy boo xar mi buñ la ko joxee bul ko togg amoo droit togg képp koo ci xam ne kii da nga fee nekk nag politique bon bii tax nga yàq ko sa taalibe yëf yaa ngi ci kanam sëriñ bi de loolu boole ñoo engagement la danoo jaayanteeg sëriñ bi def ndigal bàyyi tere loolu dong lañ seq ak moom kenn koo dégg muy wax nag la muy wax da koo xamul waaye loolu lañ seq ak sëriñ da nga gis sax ñu àgg naan sëriñ si seen oto yi rafet yi ñuy war seen climatiseur yi ñuy taal noo leen ko jox wallaahi waxu leen dëgg man de woto bii may war man na maa war ne benn taalibe ñi mu wax sama climatiseur bi benn taalibe ñi mu wax tabax yi may tabax benn taalibe ñi mu wax te maa la njëkk ci jàkka ji maa la ci man maa la njëkk ca daara ja maa la njëkk ca tool yi maa la mujj a wàcc gis nga yenn yi caaxaan la yàlla andiwu fee ñeen ñuy tedd ñi di torox koo ci xam ne kii addiye ji ngay joxe moo tax nga bëgg a ñaawal sa taalibe téyel sa addiye ji kenn laaju la ko yaa engagé ñëw di ko jox Sëriñ Tuubaa am na yoo addiye yoo xam ne ger la mooy jox ko sëriñ bi ngir boo amee soxla sëriñ bi jug boobu addiye ger la ñaari baat ñoo koy jox sëñ bi téye ko Sëñ Tuubaa laaju ko woon kenn woowutoon kenn Sëñ Tuubaa dafa wax ne allahu yansuruni wal xalqu yatba'uni fil bahri wal bahri saa nafi'in bila darari yàlla ma dimbale ma mel nii ma mel ñëpp topp ma luñ ko toppee saa nafi'in bila darari dafay borom njariñ lu ënd ak lor looloo nu bàyyi ci sëriñ bi waaye bu fi lor doon nekk ñu koy wan ko gannaaw daw kon sëriñ bi suñ taalibe bi bu ñu foyee dëkk bii caaxaan yaa ngi bëgg a bari nañ jàppale sëriñ bi ci dëkk bi ji koy yàqu na kat rey rek sàcc rek tappale rek fen rek war rek ba sax ñu sant Mbàkke di bokk ci ñi rey nit ñi loolu sëñ bii garaaw na ñu doon yaakaar ngir yàlla ñu dikk faral nag yëf yi di wàcc seen i bopp ñu di ko xor ña toppoon seen gannaaw nu ñuy def loolu lépp dara warulu ko de lu may loolu ñu naan sëñ bi na wax sëñ bi wax na bu yàgg sëñ Muntaxa dafa wax ne xool leen ci man lu tey ñu xool ci moom wax na lu leer xool leen ci man ndax ñun dana mënut a xool sëñ Muntaxa coow li ñu wax nañ xool rek ndax ñun bu ñu xooloon sëñ Muntaxa daañu rey nit ndax daañu def lu ñaaw ndax daañu ko wax kon lam ñu waxoon lañu di sëñ bi wax na wax ju leer xool leen ci man xool leen ci man ak sëriñ seen ci jiitu ñi topp ci gannaawam di ay sëriñ ñoom ñoo war a xool ci sëñ Muntaxa taalibe yi xool ci ñoom kuréel yi nekk ci dëkk bi ay daayira gis bu tarxee laa koy tàmbalee Touba ca kanam Alwafa bu Daaru Musti maa ngi koy wax académie Minan maa ngi koy wax xuratul ayni bu sëñ Suwaybu maa ngi koy wax Safiyatul Amaan Xudaamul Xadim ñii ne ci dëkk bi nañ boole seen kuréel yi def ko jenn doole jàppale ko sëñ Tuubaa ci liggéeyam bii su boobaa nag mairie bii fi nekk nga xam ne seen diggante daa mel ne dafa ay ñagas mel ne dañuy wujjante ñu bàyyi lii ñuy def mairie bi spécial la war a doon ni dëkk bi doon spécial ñëpp bokk ca ñu taxawal ko jàppale sëñ bi ci dëkk bii loolu mooy wax waaye kuréel bu ne buñ doxee tuuti rek nga ngi tàmbale xaayu ñii lekk nañ xaalis ba ñii dugg nañ fi ñii dugg nañ fi da ngeen di imaginer Matlabul Fawzayni rythme ba mu jógoon ba muy door a jóg bu fekkoon noonu la continué woon ba léegi ba tabax hôpital bi ana kon lu mu fiy def waaye gis nga ko ba fi jógee ba xaalis bari kenn ku nekk dugal ci jàppale yi yàpp te kuréel yi fi nekk de bu ngeen fexee ba mu daanu jëru ngeen fi jéem a taxalaat dara du fi taxawaat sëñ daara yi xoolaat leen daara yi dëkk bi daara la sëriñ bi dafa sampoon ngir daara léegi ñëpp ñëw ni junniy daara ak ndàngam ñu ngi ci dëkk bii waaye boo ko doon segg de man damaa waat ni juróomi téeméer daara yu baax doo ko ci am ñu ci bari ay tappalekat lañu du ñuy jàngalekat ay tappalekat dañoo dem ba mënta dem ñëw dajale ko ni ñu naan dañuy tappale di jàngale loolu nag mat naa xoolaat daara yi mën nañ koo teg ci loxol koo xam ne kii day jóg maanaam topp daara yi segg ko par benn seet ñi mën a jàngale alxuraan ngir yàlla ak sëñ Tuubaa ñu jox leen daara yi te daara yi bàyyi di ñuy victimisation di yërëmtaloo ko yalwaanaka di xuloo ak saaku ceeb bu ñu leen joxe déet dañuy am fayda taxawal daara yi taxaw bu wóor ñu ne ci taax yi nga xam ne amuñ lu ñu def
seeni vaara di fay gu wóor ñu jàngal leen l'islam bi ni ko sëñ bi bëggee bu baax ñi nga xam ne suñ classe gi nekk ci àll ba ñu dem ci àll ba gouvernement bi jox leen aw jiwu ak matériel ñu dem liggéey yi yar xale yi loolu mooy wax ci kat waaye lii fi nekk kenn xamu ko nañ boolewaat seen bopp xam ne mbooloo mu toll nii buñ mënul dara ci ñoom la am na yoon woo buñ ci jaaree gouvernement ñëpp a ci yem fokk dañ leen bàyyi xel waaye nii ñuy def na nga xam ne yalwaan rek lañ def seen bopp yi kenn ku nekk naan ku may dimbali sama daara ji sama mbaar ma sama yooyu gis nga yooyu dañ ko war a passé nag sëñ bi yooyu ñàkk na fay def te suufe sëñ bi nañ weesu fii weesoo buñ ko nag gouvernement bi ñaari Macky Sall laa leen di indil benn bi dama ànd ak moom benn bi ma contre Macky Sall président de la république ab liggéeykat la su ma ko waxee nag waa ji nee na sëñ Fall dañ koo logal ma ne ko ku ma logal ma sàqami ko war na ko lépp laay sàqami man waaye dëgg nag da ko waxal nit ki nag ab gestionnaire liggéeykat la ku mën a liggéey la fast track liggéey bu gaaw mën na ko bu wóor mën naa am xaalis mën na ko toppatoo te it mi ngi def lu baax ndax tey ñu bari ci kilifa yi nga xam ne nangu nañoo dem ci àll ba di jàngale yor daara yi bu jiwu jotee dana leen ci dimbale bu engrais jotee dana leen ci dimbale man nag su ci boole woon matériel bi moom bu soobu yàlla boobu yëpp dañ ma dégg te kilifa yi war la koy defal nag te ku yóbbu laaj ku ñuy wax si Cheikh Bara gi xam ngeen ko fii laaj leen ko ba xam mooy jëflantee kilifa yi ba xam Macky Sall nu muy jëflantee kilifa yi nangoo liggéey te ne ci àll bii liggéey te yor daara yi day leen jox engrais yi day leen jox jiw yi am na ñu bari yoo xam ne jox leen matériel te ab sëriñ nag bi loolu doo nga li seq ak ab gouvernement bu koy jàppale daa bëgg bu taxawee ca kaw jàppale ko ba mu mën a liggéey loolu doo nga lañ seq soo ko joxee daal defalu du ko dara loolu nag mi ngi ci def li ko kem kàttanam dëgg dama leen koy seeral ci kilifa yu bari nag wante am na problème bu ci am boo xam ne bii bu ko yàq la mooy gis nga noonu mu koy defee ay kilifa yu ne ci dëkk bi nanguwuñoo liggéey nanguwuñoo jàngale ñooy def ni buñ ko joxee kilifa yooyu ci àll bi mu jaar ca kaw wut ay këyit fal sa ay këyit dem buddi ko génne ko lekk ko tëddal fii ci dëkk bi te ay kilifa la ñuy yooyu toppale nag moom dana dañ danaa ko topp par benn kilifa yu bari jàmbat nañ ma ko fii danaa ko toppatoo bépp kilifa bu ko def danaa la dénonce ci bi ba nga xam ne yow ab tappale gat bu mag dóob sëriñ doo dara ba mu leer nañ parce que yéen tappale nit ñi nit yor daara nekk ci àll bay liggéey ñu di ko dimbalee fa muy liggéeyee nga fekk lam dañ ko waroon liggéey nga jaar ci kaw yow sàcc ko lekk ko tëdd fii naan ab sëriñ laa loolu du dëgg kon ministère bi ko yore na taxawaat bu baax xoolaat loolu bu baax génn alal ji ba noppi ñoom war a àgg ñoom àggu ci ñoom nit ñee tam nañ leen dimbale ndax juróom-ñaari kilo kemb kat xam ngeen ne du jiwu xaalis bi ngeen di génne muy ay milliards na ngeen xam ne li ci ëpp ak siwut ci doomu aadama bi juróom-ñaari kilo kemb xam nga ko ñemee jox nit ak ñaari kilo juróom bi engrais xam nga ne yow mi ko jox sax yow sax xam nga ne defoo lu baax ba noppi nag di ko ci topp nag naan joxe naa engrais joxe naa ak yu dugg bëkki démb damaa jënd fii engrais di ko yóbbu ci tool yi brigade njurul bi am ci ko day ak ñoom jàpp ko indiwaat ko ba njurul ma wax ko mu ne ma dafa amul kayit nangam ki nangam ma ne ko yéen a ñàkk jox man mi nga xam ne si bii maa ngi nii dem jëndi sama gerte jënd sama engrais nekk ci àll bay liggéey ñaar fukki at ak ñaar ñëwuma Ndakaaru maa ngi ci àll bee tëdd lii ma am ngeen da ngeen ko jàpp mburu ma ànd ak bët la de ko ko lekk ku nekk du rees bi muy bu njurul bii ma ne ko nii ngeen def nag di wër di jàpp nii ci àll bi ak engrais bi waaye def leen ko sàcc yi ci àll bi ba jàpp leen bu ngeen leen jàppee rek nit ñi ba mën a sàmm mën a bay kon Macky Sall man liggéeyam wax dëgg yàlla rafetlu naa ko donte nag comme neex neel suñu fal dañ koo logal dëgg la man li ma séq ak moom mooy ak jiwu engrais loolu ku ma ko jox noppi naa ci yow ak kenn beneen sëriñ itam nag boobu moom d'accord naa ci moom liggéey bi am na yoon waaye Macky Sall mi nga xam ne moom leader politique la jiite APR kooku de moom d'accord ak moom politique am baaxul politique am moom politique gu cuune dëgg la ndax nit ñi niñ ko bëggee woon politique am bii doo nga tax ñu bañ ko ndax injustice dañ koo bañ ci réew mi kenn bëggu te doxin bii muy dox politique am gars yi di ko jàppale doxin la woo xam ne ween doxin ngeen koo ñaaw buñ nekkee ci kaw nag dañuy defee nun nit ñi nekk xamuñ ci suuf waaye nun ña nekk ci àll ba di kaw di baykat ñun ñooy analyse géopolitique bi fañ nekk ca tool ya ca daara ja laa wax fa la ñu nekk di ko analyse di xam li xew rawatina daal ñeneen ci def
kon nañu xoolaat doxinu politique bi dara baaxul nañ xam ne lii ñuy def nii du politique lii moo ay tappale dong la lii du dara lii ñuy def nii du dara mën da teg ci dara kenn gëmu ko te kenn du ko jàpp kon nañ dellu saat seen xel politique si yi nga xam ne ñoom la àndal muy gars yi koy jàppale ci ministères yi gouverneurs yi préfet yi seen taxawaayu partisan bi ñu yor nañ ko bàyyi te taxawal fi réew mi liggéey bu leer boo liggéey ñu mën a joxe bilan boo xam ne bu baax la yoon yu ñu jaar bu ñu ko continuer te bàyyi politique bii ni boo liggéey bu ñuy jébbali bilan danañ jébbali bilan baax waaye yoon yu ñëw baax politiciens yi nga xam ne ay opposant lañ waaye yow ñoom nga war a gëm wala gouvernement bi nga war a gëm xoolal ñi nga ci xamoon ñëpp kenn ko ci xamoon mu yàgg coow ko wax léegi ba mu gisee dara lu ko jar rallier na bàyyi fa nit ñi war leen dem feneen nga leen di xool ne woon naa leen train bi balaa gu dugg ci dëkk bi gars yi dañ cëppeelu woon dëkk bi xool leen ba xam gars yi cëppeelu ñoom de ñi ngi dëkk cëppeelu dañuy wër dëkk bi xaar train bi ci kanam benn train bu fël la ñuy yëgal gis nga ñii ñoo bon sëñ bi te bon ci doomu aadama yi benn politicien boo xam ne war ko wóolu am ñi ci ëpp daal sëñ bi li wér te wóor nit lañ yoo xam ne bii mu ci dara ci doomu aadama lañ ci nekk waaye yow nga xam dana ñëw de wallahi képp ku jàpp ne maanaam da ngay jàpp ci ka jaar ci kaw ni jàll yow nga xam nga tàbbi àjjana nit ñi da seetal te ndax nga sa bopp député yii rek waaye fexe leen ba bu leen nu falalaat député yu mel ni jàlloon député yi jàlloon kat li ma wërte woon mooy kenn gis ci boppam parce que ay gars lañ yoo xam ne ay politiciens lañ koy dama leen ni woon mën nañoo tax assemblée jërëtul assemblée di am ñii fi nekk luñ fi kenn nañ bàyyi excuse bi rek mu doxal lu mu doxal baax xoolaat leen seen bopp ñaar téeméeri loi nangam yi ngeen fi wete day mën na maa wax ne am na ca loi yu bari yoo xam ne leen gaw yomal xiyam tax ak yéen a ko tey si attekat yi jërtoon ngeen di jàng seen njàng mu yi ngeen jàng ba ñu naan ay saas ngeen atte yi ngeen di atte li wér te wóor mooy xam ngeen doomu aadama yi xam ne wéru mën nañ cee bañ a man dara nag bañ a manaan yi dara nde danañ ci man yi dara moom atte moom bu dëgg ñëpp ay xam ne du dëgg si atte yow dafa maa waxoon ne gis nga lii ma jàng ñeneen jàng ko yow mii xam nga ko dañu bëgg organiser te organiser luñu la ko rek ndax luñ la ci wax nga xam kon lépp lañ xam si delloo si waat seen bopp journaliste yi yéen nag yéen ñi nga xam ne yéen a rambaaji réew mi te tas ko yéen a rambaaji réew mi tas ko de parce que journaliste boo xam ne amul éducation amul dara maanaam lu mu dégg wax ko maanaam bu ñu la jëndee nga jar luñ la def jikko yu tuuti yi nga xam ne moo nekk ci journaliste yi mosuma koo gis suñu tool nii lu xew ñoom te nit ñi lu ñu wax ni journaliste yee ko wax koo xam ne kii nag loo wax ñu def dëgg la da ngaa war a xoolaat sa bopp bu baax xam ne nii ngeen doxee du doxee bu baax kat dara jarul li ci toppaat nag mooy ndax nag ñii ma wax lépp ak man mii ndax nag ñun ñi ci des nii ñoo gën ñooñu ma wax ne gënuñ leen de parce que sàcc yi ñu na agresseurs yi ñu na tappalekat yi ñu na fen yu rëy yi ñu na wor yi ñu na wuru yi ñu na rabaay yi ñu na loo xam ca gaayee ba leen koy wax mi ngi ñun dañu àggut foofu rek nañ seetaat suñu bopp ci koy yàqu nañ dëppalaat réew mi nu ñuy dëppalaati réew mi nag dëppalaat réew mi mooy delluwaat ci yàlla mu tedd mi ñu andi woon te digal lu te di ñu tere leen dong ci mën a delloo mooy kilifa yi delluwaat nag yaraat donga yi delluwaat ci door yi taali jàngu yi ñoom ñu nangoo joxe seen doom yi ñu nangu leen a yar sa tarbi leen siyaatu mustaqim bañ màgg ci ba bu ëllëgee duñ mën a jàpp dellu ci yàlla dong ñu mën a dimbal suñ jikko yàqu yii nit ñi seen jikko yàqu na commerçant boo xam ne bii bu dara seeree boo yëgee ne seer na ba waaj seer nga denc ko ba mu seer nga jaay ko say dëkkandoo rey leen ci ba noppi naan ab gouvernement naa nga yaa gën a bon gouvernement bi yaa gën a bon fop te loolu gis ngeen ko fii commerçant yoo xam ne dajale xaalis bu dul jeex rëng ko amu ci kenn koo xam ne nangu naa dajeeg moroom defaraat industrie boo xam ne bii da nga cay jël ay nit ñu liggéey wala may nga rëng ko ca banque ba inna la seen yëg nu saabawul fi wala yunfiquna fi sabilillah fa bassiru bi azabin alim bi yawma yuhma ala fi naari yow wattu ko ali jibaaw wujunu usuuru azab maa gën a tu leen fa soox maa mënul takmisoon gis nga alal boo ko rënkee ba faatu yawmal qiyaam ci sawaral lañ koy tàngal di la ko ñaas ba ma ngay tànk sawar bokk julli yi nañ delluwaat ci diine nañ delluwaat ci taalibe bi nañ delluwaat ci jub nañ delluwaat ci bëggante gouvernement bi na yërëm doomu aadama yi dimbali leen jàppale baykat yi ci ñi gën a sonn nañ bokk noo ngi nuyu ñëpp noo ngi sant ñëpp noo ngi gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf